Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. ñu bëri suñu ma xamee tey moo tax. parce que man dama nekkoon nit koo xam ne dama xamoon doy waar man Gunaas laa juddoo. ay papa boo jinne yi ay bu cité ñëpp ñoo doon ànd ay ñoom commando beneen bi nekk notaire samay booy lañ. samay xarit lañ ñoo doon ànd ñoo doon defandoo lépp. d'accord tey ba ma demee ba ñëw commencé ñëw Kër Massar di ko fréquenté man si laa bàyyi Gunaas. xam nga Gunaas li fi nekk ñun xam nañ ko. nekk na loo xam ne. dafa doy waar di ba ma xamee ndoo ba léegi gàllem sama gàll. dëgg la. du la tuxloo du la naan loo am joxol say waajur loo am na nga séddalee ak mbokk yi te baax te loo am su ko ñu soxlaa jox ko. commando su soloon daal bi tey. nga ne ko soxla naa ko mu simmi ko jox la ko. sol na fi mu njaaxas ñi ànd benn nit na ko njaaxas bi rafet na mu simmi ko day dese seulement keroog seulement ëllëg ñu bisee. kon comme nit kooku maanaam soo koy xool yow ban image ngay gis si moom. baax rek. kii moom maanaam nit mënul wax si moom ni dara. commando nit mënul wax si moom dara. dëgg la parce que maanaam yërmande doomu aadama yërmande nit si yërmandeem lañ koy lii jàpp. ak si mbaaxam commando dafa am lii baax tey fajar la ma woon na ma tey dañ may éviter. añ sax defu ma ko. ndeysaan ba ma ñëwee fi laa fekk ndaw si toogoon fii tibal ko añ ma ñëw mënuma nañ bokk añ bi. dëgg la kii mënuñ ko fay soxna si. macha allah lépp lu ñu def rek. pour di ko jàppale pour muy def avancement rek. na ngeen ko si jàppale. dëgg la incha xam allah naa ku baax la avant nga ñëw naan femme bi ay seulement ay lépp lay. waaye dëgg la ay seulement ay caleçon yëpp dama ko koy jaay man incha allah su émission bi jàllee. ak ay maillot si kàttanu yàlla borom baax la quoi. d'accord waaw di sant nag sama waa koñ Kër Massar. man Kër Massar laay dëkk. waaye gis nga fi laay fréquenté. d'accord alors lu taal da wax nga lu am solo mooy ki nga xamante ne moom moo di Papa Boy Djiné. waaw xam naa dañuy buruxlu foofu rek. amaale ci moom ay quelques kii parce que tamit gis nañu. waaw difficulté yi nga xamante ne am na ko ci làmb en tant que koo xamante ne yàgg nga ak moom. lan nga ñu mën a wax ci Papa. non Papa Boy Djiné maanaam li ko dal nii. li ko dal Papa dama koo xam comme ni ma xamee ndoom yi mën a bind si moom leetar. noonu laa xamee Papa Boy Djiné. ndeysaan doon bokk benn néeg di fa fanaan. sama combat man ak Mandela. ñoo bëre man ak Mandela ñoo bëre avant grand combat bi beneen commando bi bëre moog Seexu naa école Mor Fadam. grand combat moom mu bëre troisième combat Papa Boy Djiné su ma nee la mbapat bëre na ba ni mu duggee ba ni mu demee 100 mètres ba génn. mosul am defet nga anam ngay fen. avant loolu mosul am defet. mosul ba bëre mbapat bëre na mbapat ba dem jeel. mosul am ni defet. problème bi mu am ba du ko jeel jour Billy Boy moo doon bëre ak bébé Balla Gaye bu nekk Waldan. d'accord bi jàkkaarloog Souleymane Baal fa la bébé Balla Gaye dëkk. problème bi mu am ba dem jeel tey mu génnaat mel nii man affaire man comprendre ma tey sax. sooy xool tey man moom laa def esthétique man maanaam dama ko yërëm papa yaayam dafa teel a gaañu. papa am nañu nekkaloo nag te seen papa gaañu na ak buri moom mooy magam. ñu bokk ndey ak baay. sama xarit la sama rakk la sama lépp la. kon yow tamit mbër nga woon comme moom. waaw man maa nekkoon Mbaye Défoncé numéro 2. d'accord Mbaye Défoncé moom it Défoncé am na fa ay xarit moom it da commando tamit. Défoncé am na fa ay xarit. am na fa lépp man maa nekkoon Mbaye Défoncé numéro 2 nekkoon écurie Balla Gaye ñoom ñëpp samay gaan lañ woon te tamit ay champion lañ. su ma demee nag bërëb yi ma bàyyi ko à cause de ak commando bi moo tax. d'accord kuy wuti xaalis ku nekk. kuy wuti xaalis dem li wuti xaalis soo mënee am xaalis toog fi nga toog jël ko. da nga koy jël. dëgg la mais ci Papa Boy Djiné la ñuy desandi tuuti. gis nañu problème yi ak li mu méttee. ñu gis tamit ay sëriñ yoo xamante ni ñu ngi jóg naan dañ koo yàq ak lu mel noonu di ko ci wax en tant que koo xam ne xam nga Papa Boy Djiné noo gisee loolu. noo gisee loolu. non affaire bi maanaam man yàq googu noonu. mën naa koo gëm. mën naa ko ñàkk gëm fekkee maanaam ñàkk tële gi ñuy wax tële bëri dafa tëlewut. mën na daal dafa tëlewut. moom ñoom màcc ñoo fa nekkoon moom ñoom màcc bi nekk ikiri waalo. waaw booy ñoo fa nekkoon ak booy waldaani jamono yooyu mu ngi bëri mbapat maanaam papa dafa nekk nit koo xam ne. dafa siiwoon. dafa siiw lépp lu am sax dañ naan moom si la. parce que dafa nekkoon xale ba pare am fit te sañoon timit waaw man su ma xool les gens yi mëntu moo sax xool su ma xoolee sax sama àdduna day tukki. dëgg la maanaam xameel dafa garaaw te nit soo xamee mu am si ay tolof yow maanaam day mini yow yaa ko am. say da nga xool sax say yaaram baay day daw àdduna doy na waar te àdduna kenn xamul lu mu doon. dañuy gis nit ku nekk si yoon am lu mu bëgg. waaw xam nga rek après nu muy demee day waar trop quoi. billahi wala taala yéeme na trop. man mënuma comprendre. alors boo déggee ñu ci tuumaal jabaram naan bi ko takkee ba léegi moo ko jigu teg moo tax muy daana yu mel noonu ba sax moom mu am ci naqar xol bay génn def émission. lan la lay def gars yi wax affaire jabaram dañoo xamul. d'accord gis nga àdduna li ko comme li commando mii di wax rek. àdduna gis nga dund gu sotteegul. lu ne xañ na si te kenn mënul yàq kenn. te képp ku yàq nit ki moo àgg si moom rek da fekk yàlla ànd si. kenn mënul yàq li kenn. te gis nga jabar moom
wërsëg la te jabar yàlla moo lay boole ak moom nga takk ko lépp lu la dal ci moom tamit da nga jàpp ne lii ndogalu yàlla la te moom def na émission nee na moom su fekkoon beneen góor si kaw Ndeye Gueye su Kër Gueye lay gën a bëgg Ndeye Gueye mu mbëggeel gi mi fesal ak li di ko dal lépp nag xam ne loolu loxo yàlla la du si cadre Ndeye Gueye du si cadre kenn yàlla lu mu tudd si doomu aadama kenn mënu koo tee am dëgg la te loo gisee bés lay xaar sëriñ si moom li ñuy wax ak li ñuy def dafa bokkul sëriñ yàgg na fee wax loo xam ne amul sëriñ su mënoon a toog fee yàq kee tey muy dem nga yàq ko tey bonoon doo toog di am problème mu xaalis waaw doo am ba doo toog di am problème mu xaalis gars yi dañuy li jotee rek àdduna nañ ci tey bu baax a baax te bàyyi xel bu baax a baax yàlla mooy defar doomu aadama te képp ku sa ceeb sotti rek da nga ko lii yàq bu ñu yàkkamti def na alors ñi nga xamante dañoo jàpp ni que papa dafa war a bàyyi bëre moment bi ñu toll est-ce que yow da ngay partager avis boobu ak ñoom wala pour yow dafa war a continuer non man maanaam xamul lu tax du ma d'accord mu bàyyi bëre papa xale la fa juddu maanaam ñi ko xamul sax comprendre Ndeye Gueye mi mu takk sax Ndeye Gueye mën na ko magam buri Ndeye Gueye ko mag Ndeye Gueye ko mag magam buri Ndeye Gueye moo ko mag papa xale la papa judduwul papa tollagul fu muy bàyyee ay bëre ak fu muy ñàkk bàyyee gis nga bu Siteu mi morom papa la ñoom ñaar ñoo fawandoo benn jeunesse bu Siteu benn ay morom papa la ñoom ñaar judduwul ak Youssou bu nekk école Balla Gaye doomu père Balla boo yëpp judduwul boo suñu ñaar di contact sax ñoom duñ kon ay booy judduwul ay xale lañ dañoo précoce nii rek ak teel a am ni tur teel a dugg si yenn domaines yi ba nit ñi xam leen waa dañu yaakaar ne papa mënatul toll fu nga xam ne mën na bàyyi wala mën na ñàkk li bàyyi mën na li konne bàyyi moom man du ma ko digal na jàpp loo gis rek bés a ngi ñëw mu fàttali lépp yaakaar na mosul jaar ci benn tolof aduna moom noonu lay demee d'accord alors ban conseil nga koy jox ndax moment bi ñu toll nag fi ne nii fi mu toll metti na trop parce que sénégalais ku ne xam ne leen ak seen ay wax du ñu wax lu rafet te ba pare metti na trop ci moom moment bi ñu toll boo ko doon conseillé loo koy wax man de li ma koy conseillé lenn la mu ko ne entraînement am te gëm yàlla lépp mu xam ne lii loxo yàlla la yàlla li mu tudd si moom da koy def waaw lu mu war a daanu da koy daan lu mu war a daan tamit da koy daan bés rek lay xaar parce que maanaam su bàyyee amul eneen lu dul làmb ba mu juddoo ba léegi si làmb la nekk jàngatoon dafa doon dara làmb si la nekk di entraîné di def li muy def bon loolu na ko li konne te li muy am ina ko am ay caat bu waalo ay moromam lañ caat bu waalo ay moromam lañ gis nga màcc barka démb ay moromam lañ waaw te ñoo fowandoo ñoo ñëpp ay moromam lañ na jàpp rek wóor na yàlla bés dana ma ñëw mu fàtte lépp bés dana ñëw mu fàtte est-ce que jàpp ne tamit mystique am tamit nekk na loo xamante ni lu xaw a manqué la parce que souvent dañuy wax ni que moom dafa amul yàllaaj waaw loolu jàppoo ko yow maanaam man papa ba muy soog a divider si mbapat amoon na mystique daal takk ba tànki sax ako daal takk moom amoon na mystique bu ñàkk ba muy bëre mbapat pour nga daan ko sax problème la man tournoi suñ ñëwoon a bëree ñun lese moom raw gaarul lay bëree si xale yi lay li bëree waaw moo tax ma ne la aduna maanaam sooy ñàkk dañuy jàpp ne amoo lii wala amoo laa moom ay mbër yu mag la dëkkal nga toog waxtaan ak ñoom Alioune Seye doomu ndeyam la duñ ñoom ñoo ñëpp ñooy fréquenté ndoo ñooy nekkandoo guddi ak bëccëg bon nag moom na xool fi gars yi di jaar mu jëm fa jaar te xoolaat ci kanam moom bu baax a baax li si nekk kon da nga jàpp dafa manqué maanaam conseil wala koo xamante ne mag la bu nekk ci ginnaawam di ko wax ni ko defal lii bàyyi lii non encadrement bi dafa des parce que ay ñoom dund tamit du mag dund xam nga ko dund lay àndal waaw ay boo ñoom dund ñoom ñu muy ànd ñëpp ay xale lañ te maanaam affaire bi dafa nekk loo xam ne gis nga mag dafa baax man commando mii tey su ma nekkee mag bëgg sama bopp tey nu ngoo joxe tey à cause de moom daf may conseil dëgg la su ma naree wax sax mënu ma seenu yemal fii wala su ma naree wax ak booy sax mënu ma seenu yabel lay am ma daw lii génn parce que conseil soo amee ay conseil mën nga si génn instant soo ñu xool da ngay jàppal ma ne moom ñoo bokk ndey ak baay dëgg la commando tey yëre bu ma sol même ba dàll bi ma sol moo ma ko jox dëgg la tey lu mu am mayit moo tax ma yéene ko sama doole tey ma yéene ko tey su amoon problème wala tey nit bëgg a jaar si koom bala ngay jaar si koom si man ngay ñëkk li jaar te fu ne dem nañ fu ne yóbbu na ma lu ma xam lu ne moo ma ko li xamal tey booy bëri suñu xamee ay 10 000 ki ay 20 000 tey moo tax bon nañ koy bàyyi xel te aduna di am mag mu topp sa ginnaaw nga nekk xale da lay dimbale lu am solo la day teg ci suuf di gis yow nga nekk si kaw doo gis dara moom mu toog di gis loo xam ne yow miy xale gisoo ko bon nañ koy bàyyi lii xel bu baax a baax di fexe wut ay mag ñu topp sa lii ginnaaw di la dooleel lu am solo la topp sa ginnaaw rek da ngay am doole te da ngay am xel da ngay am expérience te aduna soo amul xel la amoo expérience doo si génn dëgg la xel mooy sotti lépp ak expérience bu mat ak di am ay conseils ñi lay dimbale di la teg si yoon soo amee problème bala nga koy wax kenn moom ngay woo wax ko mënul la defal lii ak leen lii d'accord alors soxnaam ku ne xam ne ni sonn na te tamit bu majj xasee am ko ba kenn dootu ko gisati sax day sonn tellement que mooy loolu Ndeye Gueye lan nga koy wax parce que moment bi toll toor bi yëpp ci kawam lañ ko tegaat non Ndeye Gueye maanaam Ndeye Gueye deful dara te Ndeye Gueye maanaam man bu am koy xam saawu Balla Gaye may waa lii xumbal
Ndeye Gueye boobu jamono day ñëw fecc si boobu papa sax xam naa ne ñoom ñaar sax génnuñu boobu papa ma ngi génn ak benn boy bu naan Aïssatou seen kër ak lycée bi ñoo jàkkaarloo. d'accord Aïssatou Saloum boobu papa moom doon génnal. boobu jamono yooyu xale la te loolu yàgg na papa tey su xoola booy ñi mu doon bëree ndoog. genn wàll gi yëpp bàyyi nañ. d'accord moom kese moo des si lii làmb ji tey nii. tam papa ampleur bi mu gën a am. na ko sante Ndeye Gueye. Ndeye Gueye tamit ku sonn si moom la te nit ki maanaam képp kuy sonn si yow di xool sa njëriñ xool sa intérêt kooku mënoo ko lii fay. dëgg la képp ku la bëggal boppam kooku mënoo ko lii fay. da nga ko jàppee comme si lii bopp nit amoo loolul sa bopp. képp ku lay sàmmaloo sa bopp képp ku naan la solul képp ku naan la sangul képp ku naan la lekkal. kooku sa nit la. moom Ndeye Gueye dara war mun dox seen diggante làmb la. saa wu jeexee rek jeex na Balla Gaye gi nii gisoo ko takku sangu ni am na fi. gis nga combat bi mujj day mujj sax taxaw fee naan la ñëwal. adduna loolu la. dëgg la lu xew rek day xewi. lu xewi tamit day mas a xew. dëgg la bon nag nañu xool bu baax a baax si lu ñuy dugg. ak li ñuy def te kenn ku ne da ngay gëm li doyloo yàlla. yàlla saa woo ko doyloo gëm ko rek. mën na laa lay dimbali. d'accord lu am solo la merci beaucoup ñu ngi lay remercier. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.